Je n'ai du tout ni moi l'or non. Tu l'as tal torché en col, ne que j'en le cobra là. Mugène de guinari di sap comme n'inco de guénon. La guinari sentir n'inco hamen n'inco mota en sa y de fugène et fime n'yon n'y chikaf gisa, mais n'y. Voilà, y'en n'inco de gondo. Live and direct là, chien nous mourir. Parce que maman Mori est en train de faire ses trucs pour le faire entrer dans le sac afin de le faire sortir de la maison. Moi, comme nous avons fait des affaires, ce qui est le cas, nous avons fait des affaires de l'État. Parce que nous avons fait des affaires, nous avons fait des affaires. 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 Nek ci bagage yi di wadjal mu ngi non day teufli motax mori tak verre yi di daw day ngep du wax parce que ay bagage am dafa gaw ta say say la mom sax la ko wolof di waxe say say bi la la tina mu ngi non lavant direct la ci chaîne mori ni ni ñu ngi chrétien ci ben mbokk talibé pula yam le serpent bi dugon di fi semé pagay. So matin tay ñu wo ñu ñew mu ngi non doon jonne mori def na jassu bobu xamé ngeen ko mori moy mu japp sax bi ba yëngal ko tefé na ko mori wona mo ba ana yoro jagarta mu ñuy xam rek dañu bëgg ñu gis bu baax mu ngi non yeen rek ci trace yi ngeen di gis yëpp ci kanam mori bi xol won nañ ni serpent bi moko craché xol sama rek 30 bu jaar 30 minutes lay na won ak serafal range of sport mais liñ seen touba sant ñu sant ko bañ ni mu ko commission mo re duko bañ duko bañ ko leral ba mu leral rek ci na ko son nak da sa mom rek dañ son waaw wa ñun nak bañ ñu son dinañ son bu baaxa baax faal ni daj gi ni ñoko gisson do dama na sama liggey ba legi def sama mori ak seen touba ndax jaab nga ko jaapatiko mais certe camera yi dawul won mais tay dafa leer nañu waaw dañ wax ko man dama ni sama ko di wax mais dama lay kofle leer fek jaap mo jant bizar dama xam man sama metti jant ba tay dess na mori jaap nga jant ci bizar ay yoon yoon pour mu leer beug to wax jaap ko ñun ñoko sédé jaap ko ko leer nañ ni kay waaw mu ngi nonu mais tamit war ngeena gëna sédé parce que ni mu démé ci suba ba legi yeen umpul len voilà résultat nga non xaar sama mbokk peul bi xol ki ci ginnaw yow mom yow yaangi ci youtube yow yow sa matin yow sa sangu yi ma doon won nan ma ni la def ak ni mako fele yow yaangi lavant dara yow ñew taxaw suñu yott ñu sédé moy yaayam waaw señ bi bay li ngay def lepp ñew taxaw yaay jëm ji day rafet ñu sédé ci mom ndaysan jaan ji dugg na ci biir kër gi fanano ñun ni bik ci goudi len ko fi gis yow setel arrêté ko mu ñew mu axé ci ñun 8h nek ci xex ak jaan bi ba 18h ni ngi ci bir kamb gi genné nako ñew na forsam ñew na xam xamam ñew na yeneem kon manam ki lepp lu ko nit di defal mëno ko fay mëno ko fay bu ñu yëkëti won ay milliards tek ko ci loxom mënu ñu ko fay c'est parce que li tax lool mënu ñu ko fay bakkanu doomu adama bu fekke ni dafa rot ci tang bi.